asalaamaaleykum wa rahmatulah. فتاه هو يرزق بك يفتح بها سلطان ليس أتي عاجلا بيوسف أحمد حتى كون كرام يسير جواني توا وحمد يمكن أسورا السماء والأراضي ويا مساكن أجب سبحانك سيدنا وحمد حمد آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu ngi siyaare ñëpp siyaare Aliou Sine Roy siyaare borom xam-xam yi siyaare waa lislaam fu ñu mën di ne di ñaanal jàmm di fàttali rek parce que innocent de secret yàlla na wax loola ab saa dara rek la lislaam neex ma gëm ko mooy ja réew mi neex ma aw ma meneen réew ma ngooy ca mbokk diine ga ci ñëpp koo xamante ne lislaam moo nu boole mbokkook deret gi bokk pakk bu ñuy dunde te mooy Sénégal mbokk leen ca loola di kon di fàttali rek Ousmane Sonko ak suñu Bara Ndiaye moomu loolu ma dégg ñu wax ne nee ñu dañoo xiifal maanaam mooy lekk naanu wala nooñu ko daal grève de la faim loolu de xam naa ne maa ngi leen di fàttali gënu ma leen ko xam de waaye seen mbokkum jullit laa ne loolu dëgganut mukk te ko ci faatu day ci ni ko borom xam-xam yi waxee ne hadis ba ne saa salaama nee na mbiram xat na waaw loolu dara jël ko xanaa borom xam-xam yi ana seeni sëriñ ana seeni kilifa ana seeni delluwaay ci lislaam loolu day suñ saa yu de moom fatwa war na ca fatwa boo xam ne jëf la Abdoulaye Wade président Abdoulaye Wade de ba mu ko defee jamono Abdou Diouf mu dégg ko saa yu dafa yónnee daw ne ko loolu moom dëgganut moom ci ab julit ndax la ca mën a gogi koo mooy fa bakkan te loolu kon suba xaru la doon te ko xaru dem safara kon ñu ngi koy fàttali bu baax a baax fàttali bu baax a baax ne lislaam ji nga xam ne noonu amuñu ñu lu dul moom te mooy suñu lépp mooy suñu leer goo xam ne moo ni gindi te ëllëg loolu mooy kitaab ak sunna waaw di fàttaliwaat bu baax rek ni ko suñ Bamba jam waxoon Cheikh Abdou Khadir moom naaru kànnaar ba ca xasi dëgg tey sulu xaabir fii jawaab bi Abdou Khadir bay bu mujj waaye tënk ko si dëgg waduma ala sunnati wal kitaabi maa dum ta aqilan fasadi waay bi maanaam ko ay waay Abdou Khadir waaye na nga sax ci kitaab ak sunna yaa ngi ànd ak sam xel loolu de mooy sama tontu waaye man mii mosoo jóg al ko kii sama tontu ci loola mooy kitaab ak sunna daganal naa ko lu mu aramal naa ko wasalaamaaleykum wa rahmatulah